dal leen ak jàmm ñu koy taxani yéene kaay xëyandoo naka tàmbale ko Sud Quotidien moom dikkaat na ci CAF Award 2022 naka Sénégal Sadio Mané Ballon d'Or ñaari yoon naka yéene kaay bi ne Sénégal naka roñ na lépp naka ci CAF Award 2022 boobee ubbil yéene kaay nee na ñaari yoon naka sénégalais bay di Sadio Mané naka amaat nag li nga xamante ni moo di Ballon d'Or. Aliou Cissé naka moom la ñu tànn mu doon entraîneur bi gën a xarañ ci at mi. Pape Matar Sarr naka moom la ñu désigné jeune joueur de l'année maanaam gonek joueur bi nga xamante ni si moo gënoon a fës naka te atum ren ji Lions yi naka ñoo na am Sénégal itam pareegul de ndax moom la ñu def meilleure équipe de l'année ubbil yéene kaay bi nag la mu xam liwaat moo di Pape Ousmane Sakho Sénégal la bokk moom naka la ñu def naka gën a rafetle bii ci atum ren ji le témoin yéene kaay di ko témoigné te naan naka razzia du Sénégal maanaam Sadio Mané naka ak ñoñam bàyyiwuñu dara lépp la ñu dal dee roñ bi kay le soleil yéene kaay ci la xiyaat di ko tuddee naka razzia du Sénégal Sadio Mané Aliou Cissé Pape Matar Sarr Pape Ousmane Sakho ak ñoom ñi nga xamante ni ci ñoo di équipe nationale ñoom ñëpp primé nañ leen ndax daanaka naka booy xool ñoo dal dee roñ naka raay yi nga xamante ni si moom lañ doon amal ngir rek xool ana ñan ñoo gën a xarañ ci atum ren ji ci wàllum football. yéene kaay ne Sénégal naka def na ci ab jéego bu rëy boo xamante daanaka booy xool naka ci histoire naka moo ngi doog a am ab razzia dëgg la dal dee def fa ubbil yéene kaay bi l'info nee na deuxième sacre des Lions après la CAN gannaaw ba ñu jëlee CAN naka ci atum 2022 bi naka Sénégal naka wàllum tànneef naka riki ren ji naka defaat nañ ci jaloore bu rëy ndax ñoom Sadio Mané Aliou Cissé Pape Matar Sarr naka ak équipe nationale bi ñoom naka dal naka raaya gën a fës naka ñoom ñoo ko dal dee jël réew mi quotidien te la desaat xam ne naka kente historique pour le Sénégal kente boo xamante ni Sénégal dootu ko gaaw a fàtte ndax ndigum def tey ci jaloore daanaka moo sut fee am naka mu fi yan loolu tax nag yéene kaay bi di réew mi teegu nii kente historique record yéene kaay la mu xamle rek moo di Sadio Mané ak kaddu yo moo xamante ni jot na koo yëkkati nee na naka moom ba saa ci tembe moo ngi wéy rek di xiif ay yeneeni trophée yoo xamante ni bëgg na koo gagné te Sadio Mané na lii nag da koy fàttali te continuer rek gën a yokk doole dolli cere dolli ñeex su ko defee nag mu gën a gagné waat ay yeneeni raaya ak am fula alerte yéene kaay ne Sadio Mané ak seen ñoom naka raafal nañu lépp naka la sa gënoon a duuf ca nag ba nag ñoom ñoo ko dal dee yóbbu ci CAF Award 2022 bi ne naka les Lions indoon l'Afrique naka ñoom naka daanaka buñ ko doon méngale ak taw naka Sadio Mané ak ñoñam naka yéene kaay bi di bés bi le jour ne naka plus de trophée les Lions naka jël nañu lépp naka meilleur joueur Sadio Mané yéene kaay bi de tolloo leen ak Diouf ak Salah yi nga xamante jël nañ ko ñaari yoon Aliou Cissé Pape Matar Sarr équipe nationale ñoom ñëpp daal dinañu primé Youssou Ndour naka la mu xamle ci biir yéene kaay bi nee na nañ ko féetee comme na mu koy féetee bu ko gañee nag sa ëllëg sa rek dafay def li nga xamante ni moo di liggéeyam fàtte na lépp te continuer liggéeyam ngir gañewaat leneen stade yéene kaay mel ni naka kuy neexal Sadio Mané naan comme manita historique na ndax mu ngi fiy doog a am li Sénégal def ni ki démb naka ndax daanaka naka Sénégal ba mu doonee Sénégal ak léegi li mu roñ démb ci ay trophée naka ci CAF Award naka mu ngi fiy doog a am loolee naka gannaaw bi nga xamante ni si jël nañ coupe d'Afrique atum 2022 bi naka trophée yu bëri naka dikkaat Sadio Mané Aliou Cissé Pape Matar Sarr Sakho ak équipe nationale bu Sénégal ñoom ñëpp primé nañ leen Walf Quotidien ne naka Sénégal moom amul benn yërmande ci domination bi nga xamante ni dominé ko naka ci réewum Afrique bi li koy firndeel moo niki démb naka la mu def naka roñ dalde yëpp trophée yi nga xamante ni si moom la ñu tegoon foofee naka ci CAF Award atum 2022 bi lee Les Échos yéene kaay dikkaat naka Sadio Mané gannaaw naka bi mu doonee ñaari yoon li nga xamante ni moo di meilleur joueur africain am ñaari ballon d'or la mu xamle rek moo di fa ma jógee moo sori te fa ma sek sama bët naka dafa dal dee sori te bëgg naa faa yegg Sadio Mané ci biir yéene kaay bi ne bëgg na gagné yeneeni CAN waaye itam mën na bëgg naa sori nag ci li nga xamante ni moo di coupe du monde Aliou Cissé ne lii nag ab reconnaissance boo xamante ni identité sénégalaise nag ak savoir faire bi nga xamante ni ñoo ngi ko doon amal fii ci réewum Afrique Ndour di tontuwaat bu tey ci biir yéene kaay bi la mu xamle moo di lii rek nag nañu ko féetee moom na mu doon féetee ay raayam bu ko jotee tey rek fàtte na ko ëllëg sa dafay dal dee liggéey ngir yóotuwaat yeneen bàyyi loolu te wax ci wàllum politique ak enquête yéene kaay mi nga xamante ni si moo ngi doon dikkaat rek ci campagne électorale bi doon am foofee ca Matam accueil musculé maanaam ak accueil boo xamante ni bëri woon na loolu al xëtt naka ngir Sonko ubbil yéene kaay nee na caravane Yewwi Askan Wi naka gannaaw bi nga xamante ni 23h jot na ba mu yegg si sa Ourossogui dañ ko accueillir naka lañ ko accueillir mooy ak i xeer yoo xamante ni ñu ngi ko doon joor force de sécurité ak défense yi nag ñoom ñoo mujjee ñëw rek ngir tasaare li nga xamante ni moo di mbooloo ma Ousmane Sonko nag ba mu noppee la mu xam rek moo di Matam du titre foncier Macky Sall yéen ñi nga xamante ni yéen a ko teewee mun ngeen a joxe preuve bi caravane bi nga xamante ni nag moo di Yewwi Askan Wi ñu ngi koy xaartee ji ci fief bi nga xamante ni foofee la Farba Ngom dëkk Grand Place ne Alioune Sarr c'est du Macky Sall moom ci biir yéene kaay bi de mandat nee na aéroport Ousmane Masseck Ndiaye Macky Sall naka moo ngay rafet lu baax liggéey bi nga xamante ni si Alioune Sarr moo ngi koy amal moo ngi koy kañje Le Quotidien yéene kaay dikkaat nag ak leneen moo di criminalisation jëm ci gi nga xamante ni si moo di wàllum góor jigéen benn moom moo ngay maintenir ba léegi orientation naka li nga xamante ni si moo ñal wàllum góor jigéen naka principaux griefs nag yi nga xamante ni moo tukkee rek ci faatoop naka François Mancabou avocat yi François Mancabou naka ñoom dal dinañu reçu dal dinañu jot rek li nga xamante ni si moo di rapport d'autopsie bi maître Amadou Diallo la moo xam ne rek moo di la ñu bëgg moo di jot ay analyse technologique yoo xamante ni si dina mën a leeral bu baax a baax faatoop seenu client boobee ndax nee na la ñu jot moo di ci ay sources sur moom François Mancabou boobee dañu ko dorogé woon bàyyi loolu te wax ci réew mi quotidien ak élection yi nga xamante ni réew mi moo ngi koy waajal naka ñaatum 2022 di élection législative yi réew mi quotidien nee naka boo moytu naka ci élection yi naka danañ ci gis ab participation bu néew a néew ndax
daanaka booy xool nag askan ñu bëri naka seenu carte jëleeguñ ko ñi ci des moom gis ñu sax ab carte. wax ci njàng ak njàngale ak l'observateur yéenekaay mi dikkaat naka ci résultat provisoire bac 2022 ab taux boo xamante ni téeméer boo jël ñaar fukk yaak ñett yi ñoo admis ci premier tour maanaam ci xaaj bu njëkk bi nag loole nag yéenekaay bi nee na moo gën foofu li ñu amoon atum 2021 ci atum ren ji nag jàppale nag lu tolloo ko juróom fukk ak benn candidat yoo xamante ni dañ leen a exclure ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg.